السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت واحد على الدنيا طيب. اما بعد بكر نمو جنن كو دج اك اجاي كبير نفرد جنن دور سيان جاري موسيان مو جاي يفرد خمنا ci laaj boobu laaj téegal musuma du laaj bu nga laaj téegal téegal baatle boo xam ne daa bokk ci baati sun culture buñ fàtte. Mën naa am bambar yi am nañ baat ba wuti wut am nañ àll bi am nañ ko tudd ak soose yi ak mandinke yi ak jolaay am na am nañ ñoom ñëpp am nañ ni ngui tuddé adala won jo xamné formation la bo xamantene kuy dugg ci kër jigen ji dugg ci kër dañ ko koy wajalé lolu nga xamné xamna misal barab teeg boobu teegu doon boo xam ne day mel ne ak gong gu mag daal gu mag maanaa gong bi gi nag li ñu koy liggéey mooy étanque lay am xam nga xamante ne mooy dër bi mooy dërub néeg bi bu nga misaloon ci am néeg xam ne dañ koy def étanque kawe rab ak gong ci kaw tànk ya nga xamante ne ca la ñuy toog jël nag ab néegum ñax wut ay jën samp ci samp mu jëm kaw ñu jël ab néegum ñax këpp ya xam naa ko ko dessine woon dana kii nga xamante ne li tax ñu wutal ko ñu koy liggéeyee noonu mooy ci àll bi la koy defee dañuy ñuy génn dëkk ba ba ci biti dëkk ba ñu def fa tiig boobee buñ fa defee nag teg boobee li tax ñu koy wutal ay bant yu kawe ndax dañuy bañ liy dox ndox suuf yi ak yooyu dañuy bañ mu yëkki so ñu tànnee fi dëkk ba jigéen ña tànnee fi mag yi jigéen ña ñu daal leen di boo rek ndaw si nga xam ne dafa daa àgg ci saqalu mooy jigéen bu njëkkoon booba ci sun aada yi dañ koy wat ngir bañ maanaa xel dem ci wala bët dem ca ndax mu aaru ba mën a toog ba ca kanam su demee na nag ba nga xamante ne nag àgg na ci nag cër ya mat léegi nag ñu ne léegi di saqalu bàyyi ko léegi mu saqal kawar ga ndax doomi yaay wala doomi bàjjanam su ko gisee ñu gisee ne kat ak jeng am na ñu maanaa doxal gënteew da nga léegi sax li ñuy wax béej dañ daa yónni kenn xale bu góor ne ko demal sa kër bàjjan diw wala sa kër yaay diw bu demee fekk fa xam naa benn xale bu jigéen boo xam ne gis nañ ko fa bëgg rek amal gënteew yaa ne ko ñikki ne ko kii de yow sa sama bàjjan la yow doomal yaay la maanaa léegi ñi kafaka ak caaxaan ci digg kër ga nag ci ëtt ba jigéen ña teew mag ña teew ñuy exprimene ba xam ndax ak diggu am na ci sin liggan tem déet foo moom ñi fa di toñante loolu ñu ci tudde maanaam béej mooy ak mbëggeel maanaam poom daal ak cofeew loolu la baatu béej di firi su amee loolu nag ba nga xamante ne nag kooku ñu benn këram nag bokkee daa waxtaan ah diw di ñu ñëw kero nu mu def moom ah mel na ne ak jëng am na kër fa kene ko ne jëng na ci sa morom ñu ne kon nag nañ daal di pas diggante ba ñu ko fasee nag ñu ba ndaw sa war a nag war balaa war nag ñu kon kat ay bis boo xam ne ko yóbbu ci àll ba tegal ko daa koy def ci mu demee ci àll ba
tak fa nek bobé ci ci melokan bobé param bobé ma xon légg ñu jël tané fi dëkk ba su soxna yeen mu mag ñi xam ADV ñaari dem yobbu ko xon nak fa ak mom ay bis dangal ko nu ñu yoré kër dangal xalib jigen bi nu ñu yoré kër da xalib jigen bu tonon ko da xam na né bu démé ci kër te xamut du maana légui dundin wa xamut nu ñu yoré nu muy jappalé borom kër bu nu koy jappalé xamuko xamut nu muy nekké ci kër ga xamut nu mu yaré doom koko danaka mom sey ba man na baña neex wala doom yi man nañu am problème buñ ci do buñ fa nekké nak ay bis na xayna formation bi mat na dañ ko formé sax ci walu sexe moy jins ab sey nu gor jigen di jëfënte lepp dañ ko jangalé dangal ko nu muy nekké ay gorom dangal ko nu muy yaré xalé nagam nagam lepp ñu dangal ko la fa xaj bu démé nak un kërëm dang gi sax buñ démé manana gis naan di jigen ji day jël jël xane bo jéeg jéeg ñoy ñew ñu sét ba xam ana togam nit togu ga légui mom togu gi ñu ñëpp ay ñew suma lo togu bu jikko nak jéeg gi ñu tok fay ñom di xol ba xam sét bi nan la mané di wané loxom di wané ay fém fém moy style moy aw doxalen fém pono bu dikke xane ko ñaan ka di jël day jël jël pono bu dikke ci musal rek pono mu am solo lol xamne day xey dal di sukku ci kër goroba mbay ku baye ku gor gi bo ma sax am gor dana ma mu jigen lol lepp mu am wala baye koka baye borom kër bi mbay di musku fa ñu seen bu kër seen mutini gi dal di nuyo dal ni kat ku yobul ndax mam wala nangam ndax amul lo yobulo muneko ah day wali genn ni jox ko mu dem ca rakki borom kër ba wala magge señ diw ndax amul yobulo muna ak nangam dal di genné lolu bu noppé nak mana fekk na ni yaay ay ni yaay ma xam ni ko da jox ci ay deureum ni ko da jox ni ko denc ci lay ci lay wuté absa bu mu ko té do la ci absa bu lémé da jëg ji dal koy xaar ci ten ba la dañ da fouté ni la ten ba andi ba yéré yi jëg ji bari di jëg rek ko da tok di ko xol ba xam nan lay fouté xax ma na fout am dé bo sétlo ci fon mi bu mu xeyé ne groba ne manam mo xam groba bu jigen ba ni ak chamini ñu borom kër ba ñu fu ne sukk na fa laaj la ne lo yobulo dañ koy wone ko kat ab sey du sa jëkër kep bu ngay seyel waye da ngay seyek say goro di seyek chamini say borom so borom kër manam legi kat manam legi sey société la bo xamantene du ne kenn kep bu ngay jëfëlante lolu muy lu am solo xane legi ndaw ci daal di jang legi ci lolu nak dañ ko doon wax ci tik ba mom lay pratique legi legi nak kon su boba kon kat ñak laaj saw gi rek am nañ leen lool ndax su boba tamñul tam ko rek suñu bëgge ci pon mo ah way am way nangam da lay jël dara jox lu xane mo ëppoon bo doon laaj ab saabu lo xamni lu ab fem la bu am solo bo xamanteni jigen ñi fatte nañ ko legi lepp lu ñu defati dañ nan jox ma nangam legi nak teek bi xam kon amna ndaw ci sey ci na legi nak doom juddu na di nek ci mbedd mi di taxawal di man melne dal togn na kenn ru mëna gëna mak xaw ko te gën ya des na man mak dal ni tan ni ki mu koy ndaya ñu xana ngone li ngore ni jaay de moy ndaye mo ne ah ki de buñ te gelon ndayam kon du mel ni mana buñ formé mé won gone ni jaay dugul ko ci formation bobu ñu wax tegal kon day dana xam nu muy yare domam ba domam ju du mel ni xamni kon legi baat boba kon bu ko mag ñu waxe boba du firi aw ngañ ni waye day firi ni kat ah kon day kon jumti amna ci jël ben nga
ndax kat formation ko amudon formation bu nak nek am nga motax ba di jiddo ci baat bu tegal mo mok baato biñu wax ciaga ben la ciaga ci wolof moy jigen du sey bari la ci nga xamantene day kat buñ ne ana diw ñu na dafa doxele ñu na mom kat ap tegal la mana kon mom xamna intérêt kon dafa am kon dal duggul ci lu yoro nikut bu don na gone go xamne demu keur xamut intérêt xamut bagage ci aduna koku na kon mom fa wu ñu wëri ko sétiko nangam wa ay ko ciagam moy ku dem ba del ci waye du manam xexal mi ngi ko jox legi mi ko sonal ci jox mi ko beddi mi jox waye ciaga moy baat bi moy ku sey bari ci ab ñege mar moy ko xamne ci ya nga tambale mat ko gis koko jégué maré ñeneen jégué mar ak xik moy gëni jégué mar bo xamne duguna ci kër té amu nga dugagul ci ab sey ab xik la wala legi sé na nak rek nak legi lum ci ag lum ci tek nak dal di jëm ci ak jégg loolu la yoy ay manana la yu am solo ci xamne faté won nañ ko motax mota bind la xamna ne modou xamna lay jaar ci dara ji buñ ko mané jël dajalé ko comme ép jël ñu dajalé ko bi xana wax nañ ko bi dal koy traduire ci français ci italien ci anglais luñ ko ma traduire rek mu dess fi non wala fi non ñu bind ko ci télé dara ci bax ndax lañ ci jublu rek moy dundal dembi ju bax ja ndax ni sération bi ñeu man ko fekk xamna ni yena nga ci xal yak Mustafa mo may France dana am jey lool ndax it lu ñuy tudé mondialisation bobu manana yu balé fa sa bop té am solo té yu balé sa bop du lu may la nga bax na ci sa demb nga andi ko fa ndax kenn ku ne ci pinch ma la nga bax li nga andi waye wëni wo la nga yiss lé assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.